gént bu doy war laa gént naa Ousmane Sonko du bokk ci candidature yi 2024 yi. yow looy wax ni. Karim Wade ak Macky Sall ñett ñi laa gént. Ousmane Sonko damaa ñëw di waxtaan ak moom ma ne ko Ousmane Sonko lan moo tax yow nga ne carrément doo bokk ci candidature 2024 yi mu ne ma sénégalais ñi ma jox bopp bari na waaye ñi ma joxul bopp ñooñu dama bëgg ñu xam sama valeur xam may kan. Karim Wade daal di ñëw ne ma man de damay bokk waaye su ma xalaatee wor bi ma sénégalais wor rek biñ ma seetaanee bañ tëj ma ci kaso beeg yépp mu ne ma man looloo tax man sama xel mayuma pour ma bokk. sama xel mayuma pour ma bokk mu ne ma maa ngi liggéey maa ngi samay business maa ngi nekk tranquille ma ne ko ñun de sénégalais ñun Ousmane Sonko lañ bëgg. Ousou daal dina ma déedéet bul wax loolu ndax da ngay rusloo Karim Wade. boo waxee loolu da ngay rusloo Karim Wade bul def loolu. Macky Sall daal di ñëw ne man xam nga ne man Ousmane yow danga bari affaire moo tax lu ma mën a def pour tëj la ci kaso bi dinaa ko def ndax yow danga maa bëggoon a yàqal. yow danga xaw a doy waar booy danga maa bëggoon a yàqal ñii ci biir gént bi ñuy waxtaan ñun ñeent ñëpp ñuy waxtaan. lii dafa doy waar quoi. ma ne ko yow Macky Sall yow est-ce que xam nga yow jikkoy kàkkataan nga yor dangay vert dangay jaune dangay bleu façon bu la neex ngay mel. mu ne ma waa xam naa loolu ndax Sénégal boo fa nekkee il faut nga nekk naafeq il faut nga nekk fenkat pour mën cee génn. yaa sal jalaali wal ikram. ma ne ko kon yow da nga jàpp sénégalais yi comme fenkat. mu ne ma déedéet de question dama jàpp comme fenkat waaye ñoom seen bopp ñoo lay fen yow it il faut nga fen ko il faut nga fen leen ma ne ko kon yow kay da nga wax sénégalais yi fenkat lañ mu ne ma waaw d'accord loolu la sax waaw mais il faut que ma def noonu ma ne ko Macky Sall yow ni ngay def nii du yoon waaye ñii dee nag mu ne ma ñii dee rey ma leen ñoom ñoo rey seen bopp parce que amuñu woon droit génn lépp ci biir gént gi amuñu woon droit génn Ousmane daal dina ko déedéet li nga def du dëgg du yoon yow yaay président yow ndaw ñi bu ñu waree génn yow bu yebal alkaati yi nga xamante ne dañuy gaañ ndaw ñi Ousmane Sonko moo ko wax de Karim Wade daal dina ko yow naka jekk bi ma xoolee sa bopp bii laa xamante ne wuyu nga bandi nga lépp ci biir gént gi laay nettali. Karim daal dina ko yow ku soxor nga mu ne ko man dama rancunière Macky Sall de moo koy wax mu ne ko man dama rancunière man lu ma matt day dagg lépp ci biir gént gi laay nettali rek Ousmane daal dina ko man nag su ma nekkoon président du mën a tëj ci kaso bi déedéet damay bàyyi sénégalais yi yaral leen seen bopp ñoom ñoo lay yar yow Macky Sall mu daal ne Ousmane Sonko yow doo bokk Ousmane ne ko man du ma bokk parce que man xam naa lu tax du ma bokk parce que dama bëgg ndaw ñi gën ma jox bopp gën a xam sama valeur. Karim Wade mu ne moom du bokk parce que dañ koo seetaan Macky Sall mu ne damay jëlaat keneen ku leen gën teg ko fi koo xamante ne lu ma bëgg lay def. Macky Sall daal di wax ne damay jëlaat keneen ku leen gën ma teg ko fi mu daal ne leen man dinaa jël koo xamante ne moo leen gën koo xamante ne moom mooy nekk koo xamante ne moom mooy yor Sénégal dina ma jàppale ba man duñu tëj kenn ku ma àndal Ousmane Sonko ne ko nag ki lay tëj mooy ki la gën a jege Ousmane Sonko moo ko wax ne ki lay tëj ki lay yàqal mu ne ko ki lay gën a jege moo lay yàqal ma ne ko Ousmane yow noo xamee loolu pourtant man loolu laa xalaat. ñun ñeent ñoo doon toog di waxtaan ma ne ko pourtant loolu laa xalaat. mu ne ma maman xoolal bul sax sonn mu ne ma gis nga moom ñi ma bëgg a jël pour teg leen pour ñu nekk candidature bokk ci élection yi mu ne ma ñooñu ñoo koy wor ñooñu ñoo koy wor benn par benn Karim daal dina man de su ma la jekkoo dinaa la ko def ndax yow kenn warul laa seetaan ndax yow da nga yor jikkoy kaña da ngay matt di ëf waaw mu ne ko yow da nga yor jikkoy kaña ma daal dina ko yéen a ngi xuloo seen biir de yéen a ngi xuloo seen biir mu ne ma non maman xulowuñu suñu biir mais kii il faut ñu xamal ne ko ni soxor bi mu soxor daf ko war a bàyyi.